بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد أمين وعلى آله وصحبه أجمعين. maa ngi tàmbali samay kàddu ci tur sama borom di sant yàlla bi borom mi defi di julli di sëlmal ci ki gën a tedd ci yàlla yónni ci mi defi ak ñoñam ak i saxaabaam di nuyu waa As-Samadiyya nuyoo islaam te mooy asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. di jiital ci nuyoo bi sëriñ Abdou Samad. niñ ko xamee rek alquran moom mooy téere bi yàlla bi nga xam ne fihi naba'u maa xablakum wa xabaru maa baxdakum. wattu alquran nag am na yool bu mag fa yàlla. alquran day ramm bu ëllëgee yawmal qiyaam boroomam di ko jox mansila ak dara ju kawe ci àjjana. ki bokkal alxuraan sax day nekk maal malaikati safaratil kiraamil baradati. alxuraan njariñam dafay yaatu ci àddina ak àllaaxira di def jeexital bu jeex bu rëy ci ki bokkal alxuraan ci bi muy dund ak bi muy faatu. yonent bi nee na masalul lasi yaqra'u alquran wa huwa xaafisun lahu maa safaratil kiraamil barada. nee daal ki mokkal alquran di ko jàng kooku daal day ànd ak malaaka yi. képp koo xam ne wattu nga alquran bu yamal xiyaamee sa ñaari waajur dañ leen di solal mbaxanam yamal xiyaam ngir tere leen ci yar giñ la yar ba nga mokkal alquran. yonent bi ma ko wax de man xara alquran wa xamila bi ma fii albasa waalidahu taajan yowmal qiyaamati dawahu axsanu min daw is samsi fii buyootu dunia. ku mokkal alquran sa ñaari waajur ñu solal ko mbaxana buur yooyu mbaxana yoo xam nag leeram moo gën a leeruk jant bi. alquran day ramm boroom di ramm ki ko mokkal ci sawara. yonent bi wax na ko dee na koor ak alquran dañuy ramm jaam bi yowmal xiyaam. koor ga naan yow sama borom man maa ko teewoon a lekk te ko bànneex yi ci bëccëg gi kon tinuma ci moom. kii koor mooy wax loolu tinuma ci moom maa ko teewoon a lekk ak bànneex yi ci bëccëg gi tinu ko ci man. alquran ne maa ko teewoon a nelaw ci guddi gi kon tinu ko ci man. bu ko defee ñu daal koy tinu. moo tax sax gis nga mokkal alquran am gi am solo ndax aqrahum ummul xawm aqrahum li kitaabillah. ay nit buñ àndee maase ci dégg fiq maase ci sellaay ka mokkal alquran la ñuy jiital mu doon imaam. kon ki mokkal alquran moo gën a yaay ku moom ci al imaamatu te mooy jiite. mokkal alquran nag waajibu kafaayi la fardul kifaaya la ci xeet wi. kon jàngale alxuraan it moom itam am na njëriñ lool ndax xayrukum man ta'allama alqur'ana wa 'allamahu. kon alquran mi ngi noonu lu am solo la lu màgg la moom alquran. ku mokkal alquran dañ koy boole ci ahlul quran te ñoom ñooy ahlullahi. kon loolu lu am solo la. kon alquran mi ngi noonu lu am solo la. jàng gi wattu gi jàngale gi yooyu yëpp tiyaaba ju rëy ju màgg moo ci ne. te alxuraan it suñu borom moo koy sàmm
inna nahnu nasalna sikra wa inna lahu laxaafisoon ki mokkal alquran sun borom da koy musal ci mbugalum sawara xadis ron na ci boo xam ne albayhaqi moo ko solo day ramm nit ki bu yowmal qiyaame iqra'u alqur'ana fa innahu yaati yowmal qiyaamati safian li ashaabihi muslim moo ko solo day yëkkati darajay boroom ca darajay ajane yuqaalu li saaxibi alqur'an yowmal qiyaamati iqra warqi warattili kama kunta turattilu fi dunya fa inna manzilataka inda aaxiri ayatin taqra'uha ahmad moo ko solo ak tirmisi ak abu daawuda tayit teral ko borom alquran dafa bokk ci maanaam ci teral sun borom inna min ijlaalillahi taala ikraami zi saybati lmuslimati wa xamili alquran gayri alxaali fihi wal jaafi anhu ba hadis ba jeex abu daawuda nett na ko ak albuxaari yu ci al adabul mufrad ñi mokkal alquran ñoom ñooy ahlullah inna lillahi ahlina min annaas ci hadisu anas ba yàlla am na aw nit ci nit ñi de ay waa kër ñu ne ko ñen ñooy waa kër yàlla ñen ñooy ñan mu ne ahlul quran xam ahlullahi ñi mokkal alquran ñooy yàlla mokkal alquran day waral ak yëkkati ko ci àddina ak alaxira inna allaha yarfahu bi hadal kitaabi aqwaman wa yadahu bi axirina yàlla dana yëkkati aw nit ci téere bii waaye dana ci sippi aw nit loolu muslim moo ko solo ki mokkal alquran moom moo gën a yey ci jiite ya'ummul qawma aqrahum li kitaabillah moom it dañ ko fekk ci sahihu muslim ki mokkal alquran day ànd ak as-safar kiram albarat hadis bi muttafaqun alayhi la almahiru bil quran ki xereñi alquran maîtriser ko xereñ ci ma safaratil kiramil barat hadis bi muttafaqun alayhi la kon ki ñu war a ñee dëgg mooy ki mokkal alquran te di ko jëfe yonent bi wax na ko de laa xasada illa fi isnayni rajulun ataahu llahu alkitaaba fa huwa yaqumu bihi ana al-layli wa atrafa nahaari ba xadis ba jeex muttafaqun alayhi Buxaari solo na ko Muslim solo na ko te it nag mokkal alquran te di ko jàngale moo gën àddina ak li ci biir afalaa yaxudu ahadukum ila almasjidi fa yuallimu aw yaqra'u ayatin min kitaabillahi azza wa jalla xayrun lahu min naaqatayni wa salaasun xayrun min salaasin wa arbaun xayrun min arbain kon gis nga mi ngi noonu dem ci jàkka ji jàng fa ñaari aaya wala ñetti aaya noonu ba ni ko hadis bi ni mu jeexee loolu muslim moo ko solo kon jàng ko ak jàngale ko mi ngi noonu lépp njariñ la day tax am ram yowmal qiyaam yonent bi wax na ko ci xadis yu bari ki mokkal alquran dañ koy solal mbaxana boo xam ne mbaxana teraanga la takkaayu teraanga yonent bi wax na ko yaji'u saaxibul qur'ani yawmal qiyaam fa yaqulu ya rabbi hallihi fa yulbasu taajul karaamati suma yaqulu ya rabbi zidhu fa yulbas xullatul karaamati suma yaqulu ya rabbi irda anhu fa yaqulu iqra warqi wa yasdaadu bi kulli ayatin xasana ki mokkal alxuraan dañ ko indi yawmal qiyaam alxuraan ni ko yàlla takkal ko ñu solal ko mbaxanam teraanga ñu ne ko alxuraan ne dolli ko ñu solal ko takkaayu teraanga alxuraan del wax ne yow sama borom gërëm ko ñu ne ko jàngal alxuraan tey yëkki dara yi àjjana ji aaya bu ne ñu dolli ko ci ay jëf yu baax ki mokkal alquran mi ngi bokk ci ahlullahi mokkal alquran day tax nga nekk ci garantie sun borom bokk ci ñooñu sun borom
inna lillahi ahlina min annaas xadis la de yàlla am na aw nit ci nit ñi ay waa kër ci nit ñi xaaloo man hum ya rasulullah ñu ne ko yow yonentu yàlla ñoo ñen mu ne ahlul quran hum ahlullahi wa xaasatu kon ñooñ alquran daal ñooñ yàlla kon am na solo wax naa ko sànq ki mokkal alquran day ànd ak as-safaratil bararatil kiram yonent bi wax na ko masalu la si yaqra alquran wa huwa xaafisun lahu maha safaratil kiramil bararati wa masalu la si yaqruhu wa huwa yatahawaduhu wa huwa alayhi shadidun fa lahu ajraani ki xereñe alquran maîtrise ko di ko jàng te mokkal ko wattu ko kooko day ànd ak malaaka yi nga xam ne ñooy as-safaratil bararatil kiram waaye ki mokkal alquran nag ki ko mokkul te di ko jàng di jëntu ak noonu mu tar ci moom kooku am na ñaari yool lay am te it nag ku la gën a mokkal alquran moo lay gën a féete dara ëpp daraja ëllëg yawmal xiyaam ndax dañ naan iqra warqi wa rattili kama kunta turattilu fi dunya fa inna manzilataka inda axiri ayatin taqra kenn ko da ngay jàng loo gën a jàng di gën a yëg kenn ko ne fa sa mokkal yem fa nga yem aaya ba nga mujj jàng daal foofu nga yem loolu Abdullah ibnu Umar radiyallahu anhuma moo ko nettali jële ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallama kon alquran daal mi ngi noonu léppam gënal la yàlla dana yëkkati ci téere bi aw nit sippi ci aw nit inna allaha yarfau bi hadha alkitabi aqwama wa yadahu bihi axarin kon alquran mu ngi noonu alquran mi ngi noonu wax ju tey la ju barkel la di gindi borom ci jëfe digal yi ak ci jëf ju baax ji yaa ayyuha alladina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti llaha wa rasulahu faqad faaza fawzan azima mokkal alquran bokk na ci sabab yi may jikko ju rafet kon alquran léppam ngëneel la léppam njariñ la dana taxa mucc ëllëg ci sawara am taxe àddina ak alaxira ñëw na ci yonent bi nee na law jumiha alquranu fi ihaabi ma xalaqahu llahu binnaari fépp fu ñuy jànge alquran malaaka yi dañ fay teew di déglu alquran ja majtamaha xawmun fi baytin min buyutillahi yatluuna kitaaballahi wa yatadaarasuunahu baynahum ila nasarat alayhim sakinatu wa xasiyatuhum rahmatu wa xafathum almalaikatu wa dakarahum allahu fi man indahu aw mbooloo duñ dajaloo ci nekkub yàlla di jàng alquran wala di ko jàngalante seen diggante lu dul yàlla wàcc ci ñoom dal yërmaane mbur leen malaaka yi ñëw fekk jataay ba yàlla tudd leen fa ñoom kon ki wattu alquran am na ay ngëneel yu bari ci àddina alquran mooy gën gi matériel day tax am texe day tax am ak njub day tax am day tax ëllëg yowmal xiyaam nga am ramb ñu solal la ca mbaxane teraanga yooyu tayit nag ki mokkal alquran moom la ñuy jiital ci imaama kon ki gën a yey ci jiite mooy ki mokkal alquran kon mi ngi noonu ya ummul xawm aqrahum li kitaabillah ya ummul xawm aqrahum li kitaabillah fa in kaanu fi lqiraati sawaun fa ahlamuhum bi sunnati bu fekkee nag ñoo tolloo ñoom ñëpp mokkaloon alquran ka ci gën a xam sunna fa in kaanu fi sunnati sawa
fa aqdamahum fi xiyatin ka njëkk a gàddaay fa in kaanu fi lxiswa fa aqdamahum silaman wala yu umman arrajulu fi sultaanihi wala yaqudu fi baytihi ala takrimatihi illa bi isnihi. kon gis nga ki mokkal alxuraan bari na ay jagle bari na ay ngëneel. kon alxuraan mi ngi noonu mooy li nga xam ne suñu borom moo warlul sàmm ko inna nahnu nazalna dikra wa inna lahu la xafisun bal huwa ayatun bayinatun fi suduri alladina utul ilma. kon alxuraan mi ngi noonu ngëneel kese la njëriñ kese la. alxuraan nag waxi yàlla la te waxi yàlla meloom la ci meloom yi moo tax am na ci boroom xam-xam ñu wax ne alxuraan ni mu gënee mboolem wax yi mi ngi mel ne ni yàlla gënee mboolem mbindeef yi moo tax alxuraan dara mel na moom nga gis sun borom di melal alxuraan ci melal yu màgg ci melal yu bari maana yu barkeel ci biir alxuraan nga gis alxuraan sun borom di ko melal noonu di ko melal ci ay melaw yu tedd nga gis ci biir alxuraan moom itam sun borom di ci xibaar lu bare di wane ay ngëneelam ak teraangaam ak teddangaam àddina ak alaxiraam waaye nga gis ci biir alxuraan sax sun borom di ci waat di ci giñ lu bari yaasin wal quraanil hakim xaaf wal quraanil majid ak saat wal quraani di sikri xiimim wal kitaab mubin yëpp dafay tegtale màggaayu alxuraan ak yëkkati koom fala uqsimu bi mawaaqi nujum wa innahu la xasamun law taalamun alim innahu la quraanun karim fi kitaabin maknuun laa yamassuhu illa mutahharun. yàlla defal na ko ay axkaam yu bari ci sariat islam ngir sàmm ay ormaam ak wane ngëneelam kon màggaayu alxuraan daal dafa yéeme yàlla xemam loona ci di ko jàng def ci yoor bu mag a mag yool bu ñu ful ak yu bare ci wàll yooyu yëpp day wane ngëneelu alxuraan. yàlla yëkkati na ñooñ alxuraan seen mbir ba def leen ñoom ñu yàlla def leen mooy ñu gën ci xeet wi ñu gën ci xeet wi mooy ñu jàng alxuraan di ko jàngale ñoom ñoo gën a yay ci al imaama te mooy jiite. kon yëpp day wane màggaayu alxuraan gis nga inna anzalnaahu fi laylatil qadri damit googu mu def rek yam ca sëkk rek lool day la ca nekk ca wane màggaayu alxuraan kenn xamul nu mu toll. inna anzalnaahu indi damir gi rek ñu xam ne alxuraan lay wax loolu lu ko gën a doon ak màggal wane teraanga alxuraan ak tedd nga am waaye sunu boroom yëkkati waxtu wi mu wàccee alxuraan yëkkati ko ba waxtu woowu gën junni weer loolu tamit day wane màggaayu alxuraan. kon daal alxuraan am na ay njariñ yu bare moom alxuraan. kon mooy téereb sun borom bi gis nga alxuraan sun borom meral na ko ne aliyu la wa innahu fi umil kitaabi ladayna la aliyun hakim
nga xam day wane màggaayu alxuraan ak wàccuwaayam ak ku kawem wa innahu fi umul kitaabi ladayna la aliyyun hakiim loolu day na ko sëkk teraanga ci almalawul ahla waaye sun borom mi ngi melal alxuraan ci biir alxuraan ni hakim la laa yaatihi albaatilu min bayni yadihi wala min xalfihi tansilum min hakimin hamid nga xam ne alxuraan muhkama la amul werante amul contradiction afalaa yatadabbaruna alqur'ana walaw kaana min hindi xayrillahi lawajadoo fihi ixtilaafan kasira hakim la ci mooy atte nit ñi ci mboolem seen mbir yépp kon wa ansalna ilayka alkitaaba bilhaqqi musaddiqan lima bayna yadayhi min alkitaabi wa muhayminan alayhi maanaa ñetteel mooy annahu zul hikmatil baalixa ni mu ko waxee zaalika bimaa awhaynaa ilayka rabbuka minal hikmati suñ borom boole ci jawaamihul kalim leeral ci mboolem cosaanal diine ak farataadu yaag aadaam yaag leeral ci mboolem maxaasinul axlaaq ak waare ak xaq ak war-war indi ci ay amsaal indi ci ay xisasul xikami xisasul xakima loo xam ni amul ci beneen téere ku jàpp alxuraan jëfe ko yàlla jox na ko xam-xam min ahsani masaadiriha wa aqrabiha wa aysariha kon alxuraan mi ngi noonu sun borom melal alxuraan ne majid la xaafu alxuraan il majid mooy almumajjad mi nga xam ne moo sañ tuwaa ne kitaabun majidun min majidin mumajjadun nga xam ne mboolem melaw tedd yëpp ak màggaay gi ak riyaay yëpp nee na ci moom benn wax buñ koy gam-gam leen amul waaye day taral képp koo gëm te di ko jëfe di ko gindi mu bokk ci ñooñ alxuraan bokk ci ñooñ tedd ñi ñeel waaw ak ñu tedd ci at ñi yëkkatiku ci àddina ak àllaaxira kon alxuraan mi ngi noonu yàlla melal na ko ne bi annahu aziz téere bu tedd ndax mooy wax ji gën a rafet nga xam ne yaalu wala yu'la alayhi wa yaxkumu wala yuxkamu alayhi kon alquran sun borom mi ngi koy melal ne kitaabun aziz lu tedd la fa yàlla tedd fa malaaka ya tedd fa way gëm ya wa innahu la kitaabun aziz ay karimun alallah téere bu tedd la kon gis nga alquran ni muy melalee alquran yëpp day wane teraangam sun borom di ko melal ci biir alquran ne karim karim ku tedd la lu tedd la moom alquran lu noble la lu màgg daraja la lu kawe mbir la kon gis nga alquran ni ko alquran di melal sun borom di ko melal ne azim la lu màgg la moom alquran bokk na ci màgg mooy waxi sun borom la bokk na ci li wane ne màgg la giñ gi ci sun borom giñ bokk na ci li wane ne màgg la bari ay turam ak ay melom te it moom xaakimun alaa maa qablahu minal kutubi moo folli mboolem téer yi ko ciitu woon moo taqale diggante dëgg ak neen moo taqale diggante njub ak réer bokk na ci ay melom annahu yahdi lillatii hiya aqwam bu yemal xiyaame bokk na li wane ci màggaay alxuraan day keral boroom ca al mawqiful azim day rammu day layal boroom day yëkkati ay darajaam ci àjjana day diis ca balance ba ndax yool bu bari ba ñu am
bépp melaw wuñ melal alxuraan rek melaw màgg la ci melaw woowu teraangaam lu màgg la barkeem lu màgg la teddangaam lu màgg la kawem lu màgg la leeram lu màgg la njubam lu màgg la saafaraam lu màgg la teqaleem lu màgg la tur yooyu yëpp rek dafa màgg. bari turam yi ak melaw yu bari day tegtale moom itam ci ak màggaayam sun borom di melal alxuraan ne moom mubaarak la wa hada kitaabun anzalnaahu mubaarakun fattabiu wattaqu laallakum turhamuna sun borom a ko melal de ne mubaarakun la wa hada dikrun mubaarakun afa anzalnaahu afa antum lahu munkiroon kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarakun liyadabbaru ayaatihi wa litadakkara ulul albaab allahu akbar kon bokk na ci barkeem alxuraan mooy yahdi lillati hiya aqwam bokk na ci barkeem sifaahu limaa fi sudur mboolem yi ci dënn yi da koy saafara ak yi ci bakkan yi ak yi ci yaram yi bokk na ci ay barkeem barib yoolub jàngam ak wuuteem bokk na ci barkeem la ca nekk ci ay xam-xam ak xikam ak yaqin ak basira ci diine bokk na ci ay barkeem la muy wuññee njàqare ak stress doon leeruk dënn doon daluk xel doon sakkitu nafsi bokk na ci barkeem la muy dolli ki koy jàng ci ak gëm yàlla ak silaaxul baal ak pexam seytaane kon alquran daal lu barkeel la lu màgg la sun borom di ko melal ne bi annahu qayyimun alhamdulillahi alladi anzala ala abdil kitab walam yaj'al lahu iwajan qayyiman liyuntira ba'san shadidan min ladunhu wa yubashshira al-mu'minina alladhina ya'maluna as-salihati anna lahum ajran hasana sun borom nee na rasulun min llahi yatluu suhufan mutahharatan fiha kutubun qayyima kon gis nga ni alquran ni ko sun borom di melalee ci biir alquran di ko melal ne bi annahu basaira hada basairu min rabbikum wa hudan wa rahmatun li qawmin yu'minuna kon gis nga yëpp sun borom da ci melal alquran ci biir alquran di ko indil ay tur yu bare bare sun borom mi ngi koy melal ne bi annahu hudan alif laam miim daalikal kitaabu laa rayba fii hudan lil muttaqiin kon gis nga shahru ramadaan allati unsila fi alquran hudan linnaasi wa bayyinaatin min alhudaa wal furqaan wa laqad ji'naahum bi kitaabin fasalnaahu alaa ilmin hudan wa rahmatan li qawmin yu'minuun inna haadha alqur'aana yaqussu alaa banii israa'iila akthara allazii hum fiihi yaxtalifuuna wa innahu la hudan wa rahmatan lil mu'miniin ak njub la ak yërmaane la ñeel ñi nga xam ne gëm nañu yàlla qul huwa lillaziina aamanuu hudan wa shifaa'un wallaziina laa yu'minuuna fii aazaanihim waqrun wa huwa alayhim aman ulaa'ika yunaaduuna min makaanin ba'iid alquran daal njub la saafara la ñeel ñi nga xam ne gëm nañu yàlla inna haadha alqur'aana yahdii lillatii hiya aqwam wa yubashshiru mu'miniina allaziina ya'maluuna as-saalihaati anna lahum ajran kariiman alquran yahdi day gindee jëme ci la gën a jub di bégal ñi gëm yàlla tey jëf lu baax ne ñoom kat am nañ yool bu màgg a màgg kon alquran ak gindeem ku mag la fi sumuliha ci mboolem mbiru jaam yépp waaye nag wa fi kawniha tahdi lillati hiya aqwam fi kulli shay'in hidaaya googu nag ñaari martaba la hidaayatun aamma li jamihi naas ak hidaayatul xaasa lil muminin ku jël alxuraan def ko sa gidd mu teg la ci yoon wa gën a jub wa gën a gàtt teg la ci yoon nga xam ne ci ngay amee cofeel ak sunu borom ak ngërëmam ak ngëneelam lu mag la inna haadihi taskiratun fa man saa taxasa ila rabbihi sabila ku sàkkoo gind ko ci alxuraan yàlla gën la ku ci ngoy yàlla musal la ci réer ndax alxuraan cat dafa am ñaari cat benn cat baa ngi ci loxo yi sunu borom beneen bi nag ne ci sunuy cat ci sunuy loxo
kon ngoy nañ ngoy ci alxuraan buñ ci ngoyee duñu réer duñu alku ba faw te lii yonent bi ma ko wax de mooy buum gu mag buum ga waxtasimu bi hablillahi jamihan wala tafarraqu kon nañu ngoy nañu ngoy bil qur'an kon alquran gis nga melal yi ko sun borom di melal sun borom melal ne ko ne bi annahu nuurun alquran moom leer la yaa ayyuha nnaasu qad jaakum burhanun min rabbikum wa anzalna ilaykum nuuran mubayyina sun borom wax na ko fa bari qad jaakum minallahi nuurun wa kitaabun mubiinun yahdi bihi llahu man ittaba'a ridwaanahu subula salaam wa yuxrijuhum mina zulumaati ila noor bi isnihi wa yahdihim ila siraatin mustaqim dikke ñan daal fa yàlla leer muy Seydina Muhammad ak téere bu bir nga xam ne képp ko topp mu gindi la teg la ci ngërëmal sunu borom génn leen ci lëndëm indi leen ci leer teg leen ci siraat mustaqim qad jaakum minallahi nuurun wa kadhalika awhaynaa ilayka ruuhan min amrinaa maa kunta tadrii mal kitaabu walal iimaanu walaakin ja'alnaahu nuuran nahdi bihi man nashaa'u min ibaadinaa alxuraan kon def nañ ko muy leer boo xam ne dañ ci ginde ku ñu soob ci suñu jaam waaye wa innaka nag yow Muhammad la tahdi ilaa siraatin mustaqiim fa aaminu billahi wa rasulihi wan nuuri llazii anzalnaa gëm leen yàlla gëm yonenteem ak leer gi nga xam ne wàcc nañ ko wallaahu bimaa ta'maluuna xabiir fallazina amanu bihi wa hazaruhu wa nasaruhu wattaba'u nuura allazi unzila ma'ahu ulaa'ika humul muflihuun ñi nga xam ne gëm nañ ko jàppale ko dimbali ko topp leer ga yàlla wàcc ci moom muy alquran ñooñee ñooy ñi nga xam ne ñooy taxe kon alquran mooy leer gi nga xam ne mooy leeral yoonu ñi sóobu moo leen di dàqal lëndëmuk bokkaale ak lëndëmuk mooy yàlla ku sàkkoo leerlu ci alxuraan ñu leeral ko aw yoonam kon alxuraan mi ngi noonu leer la mooy an nuurul mubiin allazi yusraw bihi kon alxuraan mi ngi noonu ci ni ko sunu borom di melale ci alxuraan sunu borom mi ngi ko mel ne bi annahu bayaanun wa mubayyinun haaza bayaanun linnaasi wa hudan wa maw'izatun lii daal ak leeral la ñeel nit ñi ak njub di waare ñeen ñumi kon loolu ba tey ci alxuraan la jëm sun borom mi ngi koy melal ne bi annahu dikrun wa dikra wa taskiratun ñëw na ci ay ci alxuraan ma anzalna alayka alquran li tasqa illa taskiratan liman yaxsa wa innahu la taskiratun lil muttaqin kalla innahu taskiratun faman saa sakaro in huwa illa dikrun lil alamin wa hada zikrun mubarak anzalnahu afa antum lahu munkarun kitaabun unzila ilayka falaa yakun fi sadrika harajun minhu litunzira bihi wa dikra lil mu'minina gis nga yëpp turu alquran la dikra taskiratun awalam yakfihim anna anzalna alayka alkitaba yutla alayhim inna fi dhalika la rahmatan wa dikra li qawmin yu'minun kon yi lu bare la kon gis nga yëpp ay melaw alxuraan la mooy fàttale gu am njariñ gi di fàttale jaam bi boroomam di ko xamal ay turam ak ay melom yi tax bu ko xamee topp suñu borom sopp ko waaye day fàttali ngëneelam ak yërmaaneem ak yoolam àddina ak alaxira waaye day fàttali moom alxuraan ci taruk murkooloom suñu borom bu ko defee ñu ragal ko man koo teet di ko sàkkoo jege ngir ragal ak mbugalam kon almahabatu wal xawf wa rajaa yëpp ci la ak njaamu di dox alxuraan day fàttale jaam bi xéewal suñu borom yi ak ay mayam yi mu di ko tudd di ko sant di ko bëgg alxuraan day fàttali dëgg xaqiqatu dunia ak bakkan ak pexem saytaane ak noonu diine yi alxuraan day fàttali ko dee ak sukuraat ak yawmal qiyaam ak titaanga ye ak ragle ga ak fay ga ak ajjana ak sawara bu ko defee ñu mën a waajal ngir dajeek suñu borom
mën a fexe ba mucc ci yooyu kon suñu borom melal na alxuraan bi annahu mawxisatun alxuraan daal ak waare la yaa ayyuha nnaasu xad jaatkum mawxisatun min rabbikum wa shifaun lima fi sudur yéen nit ñi dikkee ne leen jugee ci seen borom ak waare ak li nga xam ne mooy saafa li si dënn yi waxu dan di ak njub wa rahmatun di yërmaane lil muminin yéen ñi gëm yàlla xul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fa bi saalika falyafrahu huwa xayrun mimmaa yajmahuun haadaa bayaanun linnaas lii daal ak leeral lañ jëm ci li jëm muy alxuraan waxu dan ak njub wa mawxisatun lil muttaqiin ak waaraate ñeen yi ragal yàlla wa laqad anzalnaa ilaykum aayaatin mubayyinaatin wa masalan min allaziina xalaw min qablikum wa mawxisatan lil muttaqiina gis nga mawxisa da ko tuddee foofu kon alxuraan daal mi ngi noonu ci biir alxuraan dañ ci gis melo yëpp suñu borom di ko tudd di ko melal alxuraan loolu nag di wane màggaayam ak nga suñu borom di ko melal bi annahu shifaa'un moom alxuraan moom saafara la ñëw na ci alxuraan wa nunassilu min alqur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatun lil mu'minin wa laa yaziidu zaalimiina illaa xasaara danañ wàcce ci alxuraan loo xam ne saafara la yërmaane la ñeel ñu gëm yàlla yaa ayyuhan naasu qad jaa'akum maw'izatun min rabbikum wa shifaa'un limaa fi suduuri qul huwa lillaziina aamanuu hudan wa shifaa'un wallaziina laa yu'minuuna fi aazaanihim waqrun kon gis nga sunu borom melal na alxuraan ne shifa la sunu borom jagleel ko jur ñi di saafara li ci seen bakkan yi ci ay ràgg-ràgg di saafara li ci seen xol yi li ci seen dënn yi di saafara li ci seen yaram yi kon alxuraan shifa la waaye yemul foofu de sun borom di ko melal ne yërmaande la haza basairu min rabbikum wa hudan wa rahmatun li qawmin yu'minun wa innahu la hudan wa rahmatun lil mu'minin alxuraan yi daal njub la yërmaande la ñeel ñi gëm yàlla maa kaana hadiisan yuftara walakin tasdiqa llazi bayna yadayhi wa tafsira kulli shay'in wa hudan wa rahmatan li qawmin yu'minun gis nga foofu mi ngi mel alxuraan ne njub la yërmaande la ñeel ñi nga xam ne gëm nañu yàlla wa nazzalnaa alayka al-kitaaba tibyaanan li kulli shay'in wa hudan wa rahmatan wa bushraa lil muslimiin alxuraan njub la yërmaande la mbégte la ñeel yi nga xam ne ay jullit lañ wa nunassilu min al-qur'aani maa huwa shifaa'un wa rahmatun lil mu'miniin waaw gis nga yëpp day wane ne alxuraan yërmaande la yërmaande la suñu bañutoon a guddal dañu gën a yaatal ci lim nekkee yërmaande waaye di mel sunu borom di mel alxuraan ne busraa la wa nazzalnaa alayka al-kitaaba tibyaanan li kulli shay'in wa hudan wa rahmatan wa bushraa lil muslimiin qul nazzalahu ruuhul qudus min rabbika bil haqqi li yusabbita allaziina aamanuu wa hudan wa bushraa lil muslimiin njub la waaye mbégte la ñeel ñi nga xam ne ay jullit lañ tartin tilka ayaatul qur'aani wa kitaabin mubiin hudan wa bushraa lil mu'miniin wa haadha kitaabun musaddiqun lisaanan arabiyyan liyundira wa bushraa lil muhsiniin gis nga alxuraan kon bushraa la alxuraan bushraa la kon daal màggaayu alxuraan feeñ fii ci ni ko sun borom di melalee kon mooy wax yàlla ji nga xam ne dara gënu koo màgg dara gënu koo dëgg dara gënu koo rafet dara gënu koo taaro moom alquranul karim kon gis nga sunu borom ni muy melalee alquran bokk na ci li wane ak teraangaam mooy bari ak ay turam yaa xam naa juróom fukki tur ak juróom ci asmaullahi husna sunu borom tudde na ko alquranam ji waaw kon bari tur yooyu day tegtale màggaayam ak melom yi ëmb maanaa yooyu ak géej gi sunu borom di génn ci alquran yooyu yëpp dafay wane màggaayam mooy téere yi gën ci téere yi ñu wàcc mooy seen teesu mboolem 104 téere yi yëpp te moom kat dañ ko bind dañ koy wat laa yaatihil baatilu min bayni yadayhi wala min xalfihi sunu borom moo koy sàmm moo faroo sàmm ko inaa nahnu nazzalnaa zikra wa innaa lahu lahaafizuun sunu borom def ko muy day tàqale diggante njub ak réer diggante dëgg ak ay caaxaan ku ko waxee dëggal ku ko àtte maanu ku ci jihaad ñu dimbali la ku ko layoo yey ku ko topp ñu teg la ci siraatal mustaqim ku sàkku ak njub ci dul moom nga réer kon alxuraan daal mi ngi noonu lu màgg la lu bari
ngëneel la inna hadha alquran yahdi lillati hiya aqwam. ñu ñëw nag ci Sëriñ Tuubaa ak alquran. xam ngeen ne alquran moom mooy lépp Sëriñ Tuubaa. Sëriñ Tuubaa dafa moyoon ci alquran gis ne alquran mooy cosaanul bépp yiw. wa ahidullaha ala ahlil kitaabi bi xidmatin lil Mustafa babi sawab. maa ngi kóllërante ak yàlla ci mooy ci jël téere bi boole xoog di liggéeyal Mustafa mi nga xam ne mooy buntu jub. zahara li anna ihtisaaman bil kitaabi wa bi hadisil Mustafa huwa sawaabu. feeñ daal ñeel ma ne ngoy ci alquran ak ci hadisul Mustafa ci hadisu yont bi mooy ak njub. ilallahi bil qur'ani wa sunnati allati hadadni saraftul kull wal qalbu xaasif. qur'aanu rabbi la abqi bihi badala bihi aquudu ila rabbil wara al ulama. alquran sama borom aw ma dara lu ma koy wote ci moom laay womate borom xam-xam yi jëmaleen ci yàlla mi borom mi defi. gis nga rafiqi kitaabullahi wal mustafa nabi wa ashaabu fil bahri hiina aduru ci asiru. sama ànd mooy alquran ñoom la àndal ak yonent bi ak ay saxaabam ci géej ga waxtu mooy wëndeelu. allahu akbar. kitaabuka lii kantun wa jaaxun wa rifatun wa man yurda bil qur'aani mawlaahu yahtadi. sa téere bi yow yàlla mooy sama trésor mooy sama daraja mooy sama yëkkatiku. ku gërëm alquran yàlla boromam gind ko. sakartu alayka allah sukuran yasiduni wa man bika yanhu sukura yaa zikru yursadu. maa ngi lay sant yow sama borom cant ko xam ne maa ngi sant yàlla ci yow alquran sama borom cant ko xam daf may dolli. bika allahu aataani amaan min ata lada kulli man yadno wa kull mufadin. ci yow yàlla dama yàlla defalee ma am mucc ci mboolem lor yi. alimtu yaqinan andakal wax da xam naa xam-xam bu wér man Sëriñ Tuubaa ne yow alquran yaay yiw yaay njub. ku sàkku ci yow ak tedd nga am ko. man yabqi majdan xaalidan bika yum jadd. kitaabu rabbi kaana li wa kuntu lahu wa lillahi bi sakantu. téere bi yàlla bi nekkal la ma may tam nekkal naa ko. te it képp koo xam ne nii képp ku am xel ku xelu dana ma bëgg ngir alquran huwa xalilun wa xabibun. moom alquran daal sama xarit la sama soppe la. lii moo ko ne yan lii xant bi alquran doy na ma sëkk wëlif docteur bihi yuhibbuni labib. ci alquran la ma képp ku am xel di ma bëggee yatlubu xayra la xam ne. allahu akbar. alquran mooy diine Sëñ Tuubaa moo koy jox xam-xam bi ëpp njëriñ. diine kitaabul Mustafa la xayru wa yantahi ila sawa ya dayru. sama diine de mooy téereb Mustafa bii du leen lu moom. kitaabu ko diini wa huwa xilli wa moonisi hadaani bihil haadi wa nafsi bi saka. sa téere bii di alxuraan yow sun borom mooy sama diine mooy sama xarit mooy sama wétal. ci moom la ma yàlla mi alhaadi gindee ci moom la yàlla defalee sama bakkan bi taskiya. qad aflaha man zakkaha. kon alxuraan mooy léppi Cheikhul Xadim mooy ak njubam mooy njubub ñu ko topp ci la yàlla dindee ci moom xam moom te mooy njàqarem. bii ataala xammi xiina am zaktu huda sa ahudi bihi nafsi wa ahudi bihi sahaba. yàlla ci alxuraan la dindee sama njàqare ba ma ko jàppee mu nekk ak njub. ci alxuraan laay ginde sama bopp ginde samay àndandoo. yaa kitaabal karimi anta xabibi wa xalili wa xablu kunta tabibi. yow téere sama borom bi yaay sama soppi yaay sama xarit te yaay ci njëkk yaa nekkoon sama docteur. anta hizzi wa mafxari anta jaahi anta kanzi yaa faxra kulli. yow yaay sama tedd nga yaay sama pukkare yaay sama daraja yaay sama ndam yow yaay pukkare képp ko am xel. yaa kitaaban kafal hidaa wal buhuura xaidan li si yuhibbuka huura.
yow daal yaay téere sama borom bi yow téere bi nga xam ne yaa fekk noonu yaa fekk géej gi anta saadi ilal janaani wa nuuri yow alxuraan yaay sama yóbbal ba àjjana yaay sama leer xat na faytal laxiina sitta duhura dàqal nga ma iblis yaa kitaaban kafal ida wal xanaa xatu sixtu rida bihi wal xanaa yow téere sama borom bi yow bi nga xam ne yaa ma fekkal coono fekkal ma noonu ci yow la amee ngërëm kon sun borom sëñ Tuubaa daal léppam alquran la sun borom defal na ko ci alquran xarqul aada alquran dañuy gis muy wane ci bindam wàccuwaayu alquran ak ngëneenam di wane ne jàng alquran texee la sabab la ngir am texe ñaari kër yi falaahu allati yatloo ko yabqa muxalladan ilal jannati alxulya bi xayri taruddi yow daal noflaayu ku lay jàng day sax ba faw ba àjjana di wane ne képp ku bëgg a jege yàlla di sàkko ngërëmam na jàng alquran fa man araadal qurba min mawlaahu fal yaqra al qurana fala yansaahu fal yaqra al quran laa yansaahu képp ku bëgg a jege yàlla bëgg a jege boromam na jàng alquran te mu ko fàtte xultu fa man yurid rida rahmaani fal yusbitan tadabbar alquran man sëñ Tuubaa wax naa ne képp ku bëgg am ngërëmal yàlla na saxal di def tadabburu alquran ci alquran sécurité bu sax da cee nekk ak am nu ci mucc ci kadar yi ak nax-nax yi ak lor yi amaanu man yatlul kitaaba daa imun wala yeloomuhoo dawaaman laa imun sécurité kiy jàng alquran dafa sax rabiha man yaxbudu bil qurani munsilahu ribhan bila xutaani ki nga xam ne day jàng alquran alquran yàlla ji tanu woon a tanew joo xam ne ni antat pertaange man xara alquran min adan amin xat xultu saa wal xalb bi mi nii mutmain képp koy jàngkatu alquran day mucc ci mboolem lor yi ilaa siwaal qaari yanxol qadar kama lahu xayrul xataayat képp koy jàng alquran nax-nax yi dañuy daw jëm ci keneen ku du yow may di njëkkante jëm si ci yow sëñ Tuubaa mooy fonk alquran sëñ Tuubaa lim wax ci alquran kenn waxoon lu mel noonu répol si yetul kitaabu yan moo wa siituhu dunyaa uxraa yes moo tonowu kiy jàng alquran day yokk rek di màgg kiy jàng alquran moom itam turam day gën a jëm kaw rek àddina ak alaxira am bayre fii ci àddina am bayre fële ci alaxira ribhu lati yatloo ko yaa quraanu ribhu fatan yaqbitul quraan tonowu ki lay jàng yow alquran mooy tonowu ki nga xam ne ay maasam dañ koy ñee man bi ka laasa xaafahu saytaanu wa sarrihul mawdi wal awtaan ku ngoy ci yow saytaan da koy ragal li xayri xaadil kitaabi darar wala si yadloo tadawul sa lor day daw jëm ci keneen ku dul jàngkatu alquran tey nag kiy jàng alquran mbégteem dafay sax rajawnaa minal mawla bihi xayra badin wa fusnaa bihi fi kulli dafin wa fi jalbin tafaaraqal ahdaa wa shakk wal balaa bihi wa uninal xisba baxda intifaa'il jalbi sikki sàkkaak noon yeeg balaay tàqale ko ñoom ci barkeb alquran te ci lañ amee naataange ginnaaw ba nga xam ne bekkoor wan na ginnaaw alquran mooy saafara mooy remède wa shifa min kulli daa liman alayhi tamada man abaaxa turida saaxatati wala deme alquran mooy saafara bépp jàngoro ñeel ki nga xam daa sukkandiku ci moom képp ku bañ njubug alquran yi ñu dàq la nga nekk borom perte nekk boromu rëccu ca Jazbul Xuloob boo xoolee Sëñ Tuubaa téeram yépp faaw mu tudd ci alquran di ko kañ di ko tagg ca jësbu ca muxaddamatul amda ci miimiya yooyu yëpp faaw di tagg alquran ni ko mel boo xoolee xasaayid mi dafa fees dell ak wane ngëneelu alquran ak màggaayam ak darajaam ak wàccaam ak wàccuwaayam bokkut ak nag li mu def nag ci alquran nga xam ne kenn fekku ca fatiha mu def ko xasida aaye fatiha mu def ko xasida surtout baqara aaye ci bari mu def ko xasida alif laam miimim kitaab
ci bari mu def ko noonu la ko toppee ba ni mu indee xasida ak fàllaxe xasida ak naasi indi yooyu yëpp nga xam ne def na ci alxuraan loo xam ne kenn mësu koo def ba noppi nag yim tënkee alxuraan mahba bi alxuraan nangam yooyu tamit di yu baree bari yàlla nañu yàlla fayal Cheikhul Xadim sëñ bi nee na huwa allazi man adbara anhu wa ma tadabara fii xasaarabul wara uddoo ko ku woon alxuraan dëdd ko setantulo ci may ko sa borom alquran day aar ki koy jàng ci balaa barakatul kitaabi taxmil xaari'a mi ma minal balaa yakunu taari'a loolu la Seexul Xadim wax de di wane ngëneelu alquran kitaabun bihi narjo min laahi rahmatan wa nanjo bihi dunya wa uxra min alxura min karbi téere yàlla bii daal ci la ñuy yaakaare ci yàlla yërmande ci la ñuy muccee àddina ak alaxira ci alkarbu allahu akbar sëñ Tuba di ñaaxe di soññe ci wattu alquran ci jàng ci settantal wa afdalu zikri kitaabullahi ma'a tadabburi wal intiba zikar bi ci gën mooy téere bi yàlla bi ànd ak yeewu ak di ko settantal wa ayatun waxidatun tudabbirat fiha tafuuqu xatmatan minhu xalat benn aaya boo def tadabbur mu kawe xatmu alxuraan te ànd ak tadabbur boo koy jàng nag wa kullu wasfin fihi madaxa rabbuna ibaadahu ittasaf bihi wastaxjana bépp melo woo gis suñ borom di ca tagg aw nit fexeel melo woowu mu ne ci yow bépp melo woo gis suñ borom tere ko jaami fexeel melo woowu nga sori ko kullu sifatin xad na al ibada anha wa janibha taxus rasada suñ borom wàcciwu ko alxuraan ji wàcciwu ko lu dul nga jëfe ko kon jëfe ko fa innahu subhanahu ma ansalahu illa li taamala bihi fastaxmilahu kon jàng alxuraan ci di ko dégg mu lum néew néew moo gën bari gi te dégg ko kon Cheikhul Xadim diggam ak alxuraan mi ngi noonu Sëriñ Tuba nee na jaxaltu kitaaballahi wirdi wa abtaqi bi tartilihi ma shi'tu isaari li abba def naa téere bi yàlla muy sama wird te tartil ko ci lay sàkkoo lépp lu ma sopp wirdu Cheikhul Xadim mooy alxuraan moo tax jàng na alxuraan nee na joxe na ko am na ñoom joxoon ñaar fukki isbi alxuraan am na ñoom déggaloon bis bu jot ñu wàcce kaamil naafila ko am na ñoom doon jox fukki isbi ak juróom am na ñoom jox subhu am na ñoom jox subhu tey jii ma wax leen lu leer lu wér péng tey jii ma wax leen lu leer lu wér péng gis nga xasida googu ñuy wax sappun tax yi abwaaba kulla naari te gaa yi di ko wër jànginu alxuraan ci juróom-ñaari fan yi Sëñ Tuubaa di wax de suppun tax yi ñun ñu naan sappun tax yi waaye suppun tax yi abwaaba kulla naari te joodu bi dirhami wa dinaari dégg nga sax maan tufiidu kullu man lahaa tadabbara kon nga xam ne jànginu alxuraan juróom-ñaari fan yi la wax de kon yow mi bëgg a secret sappun tax yi jàppal jànginu alxuraan ci supp bii suppun tax yi bu la neex nga waxal suppun tax yi kon jànginu alxuraan ci supp bii taqi abwaaba kullu naarin tajuudu bi dirhami wa dinaari tufiidu kullu man lahaa tadabbara kon ñu xam ne kon lu ñuy jàngala di ko setantal man yatluha li xaajatam tuqada bila shakkin wa man lam yatluha lam yaqbala kon jànginu alquran ci juróom-ñaari fan bi mooy sirru mooy secret sappun tax yi gii ñuy wax ñu naan sappun tax yi waaye subun tax yi la naa la ko wax ci lu wér kon jànginu alquran ci juróom-ñaari fan moom la sëñ bi di wane njariñ la ci xasiid ak sappun tax yi subun tax yi gii maa la ko wax sappun tax yi abwaaba kulli naari tajuudu bi dirhami wa dinaari jànginu alxuraan yow mi bëgg njëriñu sappun tax yi jàppal ci jànginu alxuraan ci juróom-ñaari fan yàlla boo ko booleeg nag muxaddamatul xidma juróom-ñaari fan yi maa raaytu mislahu kon Cheikhul Xadim mi ngi noonu daan na joxe juróomi isib daan na joxe ñetti isib daan na joxe ñeenti isib waaw gis nga ba ci sax sartu wirdu maaxusum bii daa bokk ci sart ya ku mokkal alquran bis bu jot ngay naafila li ñuy naafila weeru koor wii ñaari isib ak nisfu
budul weeru koor it képp ku jël wird maaxuus mokkal alxuraan da ngaa war a di naafila loolu soo ko mënul nag mokkalu alxuraan nga naafila fukki rakka bu ci ne nga jàng ci ñetti lixlaas sëñ Tuubaa mooy borom alxuraan allahu akbar sëñ Tuubaa li mu def kenn def ko xoolal daare kaamil ji mu sos ko bisu jot ci jamonoom ñu daan jàng ñaar suba benn tusbaar benn takkusaan su ajjumaa ñu jàng juróom-ñaar muy benn bi doon def par bis loolu mooy kooku mooy Cheikhul Xadim mooy borom alquran wane ngëneelu alquran wane màggaayu alquran ci bindam di kañ alquran di def ci alquran istinbaat sëñ Tuubaa lum la wax lu ne mafhumul quran la wala mantooxul quran la sëñ Tuubaa lum la wax lu ne mafhumu sunna la mafhumul xadis la wala mantooxul xadis la waaw moom Cheikhul Xadim sunil xadisa wal furuuxa kal kitaaba ani li si ne imtanahu min al mataabi raafihu bi irfaxil kitaab wal furuuxa maa al ahadisa siyaasa buro taytina jamiha nag saa talabin wala taqoole suxla waxta talabi yow yàlla na nga ñoŋal alquran ñoŋal xadis ak ci bànqaasoo na nga ko ñoŋal wëlif ñi nga xam dañoo bañ a tuub yow yàlla na nga yëkkate ci mën alquran raafix bi irfal kitaab wal xadis na nga yëkkate ci mën xadis yu wëri ak yi ci bànqaasoo waaye nag jox nga may mboolem seen muy alquran ak xadis ak furux yi ci bànqaasoo jox nga ma ko te doo ko rikki ci man di ko jox keneen te lépp lu ma laaj nga jox ma ko fa saasa wala taqoo da suxla waxtu tare bi kon kii moo fonk alquran kii léppam alquran la zahiram alquran la biiram alquran la di dundal alquran di dundal ñooñ alquran sàkk ay daare kaamil ba léegi ñu ngi koy jàng ba noppi moom ci jëm moom mu mokkal alquran waa këram ñum dëkkool ñoom ñëpp mokkal alquran doomam yu góor ak yu jigéen mokkal alquran ay sëtam ñu ci ëpp mokkal alquran ay taalibeem mokkal alquran muy jëfe alquran dëkkoog alquran kii mooy Cheikhul Xadim lu mu la wax alquran la moo xam muy mantoox wala ma foom yàlla nañu ko yàlla fayal moom Cheikhul Xadim moo tax nag wax na ci alquran loo xam ne kenn waxu ko moo tax nag lii mu def ci alquran lii mu wax ci alquran bu ko yàlla maye alquran nag du bett kenn te yàlla waxul fenn nag du ma maye nangam te moom wax na fa bari ne alquran may nañ ma ko sarax nañ ma ko jaay nañ ma ko ma jënd ko loolu nag aw déggin la laaj rek kon Cheikhul Xadim yàlla nañu ko yàlla fayal diggam ak alquran diggante bu xóot la bu xat la bu neex la léppi sëñ Tuubaa alquran la fonk ñi ko daan jàng ñi ko daan mokkal wut aw nit yoo xam ne leen sàkk ñiy jàng alquran di bind ay kaamil kii mooy Cheikhul Xadim lii mooy diggam ak alquran moo tax lu bare wax ne yàlla may na ko ci barkeb alquranul karim yàlla ñu ko yàlla fayal moom Cheikhul Xadim waaw ku xool Masaalikul Jinaan seen naafila yi ci koor gi xool jumaay Tuubaa seen naafila yi ci koor gi jàkk joo ñëw ci Tuubaa gii wala ci fu jàkkay murit nekk nga gis ni fa xale def ci alquran nga xam ne sëñ Tuubaa yàlla may na ko ci alquran loo xam ni moom macha allah kon yàlla na yàlla wàcce barkeb alxuraan ci sunu kaw yàlla na yàlla wàcce barkeb alxuraan ci sunu kaw xam naa aw nit yoo xam ni ay murit lañ di taarif Sëñ Tuubaa ba koor ga tàmbalee ba tey bis bu jot ñu tare ñu naafila kaamilu alxuraan kulla yawmin wala kulla laylatin ba alxuraan ba koor gi tàmbalee ba tey te am na ñooñ alxuraan jooju même burul koor mi la jinnati bàqara alif laam miim zaalika kitaab ba mi la jinnati ba naas ñu ngi koy naafila guddi gu jot te di ay taalibe Cheikhul Xadim yàlla ñu ko yàlla fayal maa ngi guddal kon wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Sëñ Tuubaa nee na raamal kitaabu kawnuhu mahi bilaa tafaaruqin wa huwa taqbala alquran moo sàkko nekk ak man ñu bañ a tàqali ko sama dund nangoo na ko awrasani alkitaaba rabbillahu bi fadlihi wa nihmi rabbillah yàlla doon na ma téere bi sama borom ci ngëneelam nag wa nihma rabbi allahu naajaaniyal akramu bi tanzili wa zaxzax alxulaat bi taxsili yàlla di yàlla nag man ci alquran te ji ma bañoon ñëpp yàlla
folli nañ leen. Mhm. kon kii mooy Cheikhul Khadim lii mooy diggam ak alxuraan wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu